أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki kër gi waa Daaru Arxam seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan yal nañ yàlla boole tawfiix ay taysir ak najaa fi dunya wal axira. ñi ngi ci fukkeelu leçon ak ñett ci Ala Imran. suñu borom nee na in yansurkumu bu leen dimbalee allahu yàlla bu leen yàlla dimbalee ci ay seeni noon nu mel ni nim leen dimbalee woon ci Badar, kenn ku nekkit la nga soxla ci ndimbal bu la ci yàlla dimbalee fala xaaliba déet aji not làkkum ñeel leen. bu leen yàlla dimbalee kenn du leen gañe, kon yàlla na nu am ndimbalal yàlla. wen yaxsulkum ndéem daf leen a géccal nag, bu yàlla bàyyee nag dimbali leen lu mel ni bisu Uhud, fa man sàll si anakan amul kenn koo xam yansurukum dina leen dimbali min baadi ginnaaw bi leen yàlla géccalee. kon yàlla bu nu yàlla seetaan te wàllug yàlla du ànd ak pënd. yàlla nan yàlla taxaw, yàlla nan yàlla jàppale. waaw waalallaahi ci yàlla nag fal yatawakkali na wàkkilu alallaahi ci yàlla almu'minuuna way gëm ñi gëm yàlla ni ñu wàkkilu ci yàlla. mu ne war na sallallahu wàcc na la ma faqidat ba ñu nemmi ko ba ñu ñàkkee xatifatun amra yawmu badr bisu badar fañ dajale màng ga muy conquête bi ci séddaleeguñu ko. dañoo jekki-jekki rek gisuñu mbàjj mu xongo mu fa nekkoon am ay nafiq ci nit ku bon, jëmbuta ŋàññi kenn, jëmbuta wax lenn. picc yooyu nga xam moo ñoo nekk ci àll bi ñuy wax sarvet, nga xam ni fas ak mbaam daal ak nag lu génn rek dana la gàjj di jël sa deret. nit ku bon noonu la mel. amul kenn ku mu jomba fab làmmiñam wu ñaw teg ci derem. xam nga ni ñu seet rek gis ñu mbàjj mu xong, am ñu ni laala nabiya axasa jombul yonent bee ko jël. yonent bi day xëy na moo ko sàcc, ñu baal na ci wax ji. bur yàlla ni wa ma kaana yellul wa ma kaana yellul nekkul li nabi ñeel bi yene an yàqu la mu sàcc, mooy wor ci màng di fa jël loo xam ni cëram ñëwagul. wa man yaxlul képp ku sàcc yaati dina dikke bi ma xalla dana indi bi ma xalla ci lam sàcc yawmul xiyaamati bi su taxawaay ba amilan lahu alawun xiimu yenu ko ci loosam. suma tuwaffa topp ñu matala kulla nafsin bépp bakkan bi sàccoon ak bi sàccul maaka sabat la mu fàggu woom laa yuslamuna def leen tooñ de yàlla du jiñ kenn leen. addis bu doy waara ngoog nag wax ji. ruya rawa soloon sayxaan an abi hurayrata xaal nee na xaama taxaw na fi naa ci nun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saata yowin benn bis fa sakaral xuloola muy tudd sàcc, muy tudd wuruj. bokk ak nit dara fab sa loxo dugal ci ceegu ko. fa asamahu yonent bi màggal ko, waasama amruhu màggal mbiram. ata xaala bam ni laal xiyanna ahdakum duma daje kenn ci yéen yejjihu mu dikk yowmal xiyaamati bi su taxawaay ba ala raqabati nekk ci baatam bahirun gileem goo xam ne loxo ñel ni ko raqaawun muy bëmb. ku sàcc gileem yowmal xiyaam ñi nee na woon yow a ñi du yow. bu yowmal xiyaamee danga ko gàddu muy bëmb dun wàcc saw loos. fa yaqulu bu ko defee ko sàccoon ya rasulullah axis ni xetalima. fa aqulu yonent bi ma ni ko laa amliku lakka mais lay chaine mana lu ma la ci yàlla dara tey xat ab laxtu ko jot li naa la woon. laal xiyar na ahadukum yeji yowmal xiyaamati duma daje kenn ci yéen yowmal xiyaam ala raqabati nekk ci baatam farasun aw wajan aw fas lahu am xamatun ma ngay ngexal. fa yaqul mun ya rasulallah yow ki yàlla yoon axis ni xet li ma. fa aqul ma ni ko la amliku lakka
mooma ñeel ma lu ma la mina laay ci yàlla sayen dara xab alxatu ko jotali naa la woon laal yenn ahadukum duma daje kenn ci yéen yee jihu dikk yowmal xiyaamati bi su taxaay ba ala raqabati nekk ci baatam saatun ab gàtt laa sixaaxun gàtt boo xam ma ngay meem fa yàqool mu ni yaa rasulallah axis ni xettali ma fa aqul mu ni laa amliku lakka duma la mën a minallahi ci yàlla sayen dara xat ab laxtu ko jotali naa la laal xiyanna ahadukum duma daje kenn ci yéen yeji yowmal xiyaamati mu yow ala raqabati nafsun laa siya mu gàddu ak nit kuy xaacu di yuuxu ci baatam nee nañu woon moo ko rey ñii ni rey ko fa yaqol mu ni yaa rasulallah axis ni xettali ma te mënoo fexe ba taqali ko moom fa aqul mu ni ko laa am li ko làkk min lay seen duma la mën a dara ci yàlla xat ab loxoto ko jottali naan xalaal xiyanna ahadukum duma daje kenn ci yawma xiyaamati ala raqabati nekk ci baatam nee na nekk ca baatam ba waaw nee na mu yaru ci baatam lu mu yaru ci baatam ay yére yoo xam ni tax foofu ma ngay folate di naaw te du ko mën a lem de fa yaqul yaa rasulallah xis ni xettali ma fa aqul ma ne laa am li ko làkk ma ne lu ma la mi ne laay ci yàlla sa en dara xat ab loxto ko jottali woon naa la laal xiyanna ahadukum duma daje kenn ci yéen ye jëf di dikk yowmal xiyaamati àla raqabat nekk ci baatam nee na saamitun lim ci namm mooy lu mel ni lu noppi mel ni wurus xaalis fa yaqul mu ni yaa rasulallah axis ni xettali fa aqul man laa am li ko duma moom làkka ñeel mi ne laay ci yàlla sa en dara loolu yowmal xiyaam dana am lépp loo ay sàcc ba yowmal xiyaamee danga koy yanu indaale ko bisu penc bu dee giléem danga koy gàddu saw loos wax ni wa man yaxlul képp koo xam ne sàcc na yaati dina indi bi màqalla ci lim sàcc yowmal xiyaamati moo yanu lool ci loosam su ma too faa topp ñu ma takkul na suñ bépp bakkan kii sàcc ak ki sàccul maa kasabat lam fàggu woon la mu jëfoon moom laa sa mënoon def leen tooñ bor yàlla ne fa ma ne ndax ki nga xam ne taba topp na ridwaanallaahi ngërëmal yàlla faata mu topp wala mu yaxlul nee na wurujul sàccul kaman baa ndax dafa mel ni ki nga xam ne dellu na bi saxatin ànd ak mer minallahi ba tukkee ci yàlla ngir moyam ga ak loolu nga xam moom la sàccoon wa ma waaw tàpp waayam jahannama bi sabal na almasiru mu juwaay ba ñoom darajaatun ay daraja lañu yoo xam ne yu wuute ay pay la waaw asaab darajaat indallahi fa yàlla ndax fa liman ni taba ñeel na ki topp ridwaanahu ngërëmam asawaabu yool wali man ni baa ñeel na ki dellu bi saxatin ànd ak sànjaam aliqaab ak mbugal wallaahu bur yàlla bas na ajjis bi maa yamaloona ci li ñu jëf lépp dana leen ko fay laxat man na xewale na wallahi allahu yàlla alal mu'minin ci way gëm isbaasa ba mu yónnee fiim ci ñoom rasula ndaw min anfusihim ñi ci seen tukke ci seen bopp arabiyan muy arab mislahum mel ni ñoom liyee fa amoo ngir ñu dégg anu ci moom waye foofu bii ñu di ko terloo laa malakan yónniwul malaayka wala ajamin du ajam yónniwul koo xam ni day laaj interprète yatloo muy jàng alim ci ayate aya mooy alquran wayu sàkki mu di leen sell di leen laabal wayu àllim mu di leen xamal kitaaba téere alquran wal ikmata ak ikma yi wa in naka luy mbir tey mbir maanaam way naka mbir luy mbir kaanu nekkoon nañ min qablu ca jëkk yàlla di ko yéen la fi da laali nekk ci réer moo bi neen bu daaji leer mu dellu si ci xarit Uhud nag yàlla ba tey di leen yedd ni awala ma asabatkum ndax da leen a jotul musibatun natt boo xam ci Uhud nee na ci rey juróom-ñaar fukk ci yéen xat asabtum jotoloon ngeen misleya ñaari kemam ci Badar ndax Badar rey ngeen juróom-ñaar fukk yeew juróom-ñaar fukk xultum ngeen wax di yéemu naan annee min ayna lana haasa fan la ni lii di ñeele alxislaan gécc gi
naanu muslimoon ay jullit lañu wa rasulullahi fii naa yonent bi nekk sunu biir kon lii num nuy mën a dale xool waxal nii lawum uwa min indi anfusikum mi ngi tukkee ci seen bopp la annakum taraktumul markasa fa xasaltum yéen a bàyyi barab ba leen yonent bi tegoon Abdullah ibnu Jubayr jiite ko wéeru leen ci xeer yi ngeen fet bu ñu gañeek bu nu amee ndam yépp bu leen ñëw ngeen dem nag jëkkante koomum àdduna mu mel ni ma ngeen demoon ca Badar ñu wër leen ndomba loolu la yàlla nag dumaal leen yonent bi bu ëllëgee bu kilifa neetee dama ni rek lu mu santaane ngeen def ko inna allah nag wur yàlla la kulli seen ci mépp mbir mu mën a doon xadirun ajaatan la ko inna allah naka bur yàlla ala kulli seen ci mépp mbir mu mën a doon rek xadirun ajaatan la ko moom yàlla inna allaha ala kulli seen inna allaha naka bur yàlla ala kulli seen ci mépp mbir mu mën a doon xadirun aja attan la ko moom yàlla inna allaha ala kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon rek xadirun aja attan la ko manoon na leen def ngeen gañe waaye moom yàlla subhanahu wa taala itam ba ngeen juyoo ak yonent bi mu bàyyi leen ñu gañe leen rek inna allaha ala kulli shay'in xadir waaw loolu la inna allaha ala kulli shay'in xadir waaw xool waxal min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in xadir wa ma asaabakum lépp loo xam jot na leen ak la leen jot yowmal taxaal jamaan bisub daje ñaari mbooloo yi loo leen jot fa bismillahi ci ndemmelug yàlla la wali alama ak ngir mu xam laahu yàlla xam-xam bu feeñ mu xamal al mu'miniina way gëm ñi yàlla natt boobu ci lay daal di xàmmee ñi gëm dëgg wali alama ak mu xam la si na naafaqoo ñi naafeqoon la si na naafeqoo ñi nga xam ne dañoo naafeq xiila waxeef lahum ñeel leen la man sarafoo ba ñu soppi ko ani xitaali walif xeex mooy Abdullah ibnu Ubay ak ñi mu àndal ñu leen taalaw kaay leen xaatiloo ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla ak no awit fao wala ngeen jiñ puus naa feqi ci baril seenub lim ba ñu ragal nu baril seenub lim xaaloo ñu law naalam bu nu xamoon xitaalan xeex la tabanaakum kon nu topp leen xaala taala buur yàlla nee na taksiban lahum ngir weddi leen lil kufri ñeel kéefar yow may si bis ba aqrab moo gën a jege minum ci lil imaan yi ñeel gëm yàlla waaw boo ñuy wax loolu di feeñal ngëm dañuy war kéefar lañu gën a jege yaquluna dañuy wax bi afwaahim seen gi maa loo xam lay sa fi quluubihim nekkul seeni xol wala alimu xitaalan ba ñu xamoon xeexit lam yet ba xukum duñu leen topp wallaahu bur yàlla alam aji xam ne bi ma yaktumuuna ci la ñuy nëbb lii sonal àdduna bi yëpp mooy naafeq ndax dañuy fukki nit ñu lim ne am nañu fukki nit masalan ndekete ñeent ya wala juróom yi wala juróom benn yëpp dëgguwuñu la ñu waxante ba fas ñu ci yéene dara naafeq rek moo sonal àdduna wallaahu alam bi ma yaktumuun yàlla xam na li ñuy nëbb allasina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ li xwaani ñeen seen mbokk ci wàllu diine waxaadoo te ñu toogoon bañ a jiyaati ñu ne law atoo na buñ toppoon ñoom ña dee ca Uhud maa xutiloo duñu leen rey xoolal li rek xool ni leen waxal ni leen fadrao jiñ leen an anfusakum ci seen bopp almawtu dee ñi ne sunu mbokk yi ci Uhud ña faatu bu ñu toogoon toppano duñu dee yàlla ni kon yéen bu dee dikkee na ngeen ko dàqal seen bopp in kuntum ndem nekk ngeen saari xent way dëggal ni toog dana musle ci dee war na sala wàcc na nag fi shuhadaa yi ci ñi shahid ñi dee ci Uhud ak ñeneen yàlla laa tax saban na bul jot mukk ni la si na xutuloo gaa yi ñu rey fi sabilillahi ci yoonu yàlla am waatan way dee lañu ña dee ci yoonu yàlla ñu sul leen deew ñu de ahyaa on way dund lañu inda rabbi fa seen borom
seen roo yaa nga ca rokki picc yu mag yu nëtëx yi nga xam ñi boy ci àjjana dem fu leen neex na ko addis waxe yur saxoon nañu leen di wërsëgal ñuy lekk ca meññeetu àjjana farine mbir mi ñu way bëgg waa ndeysaan yesta bi maa tawam ci lim leen jox allahu yàlla min fadli ci ngëneelam ñooy nekk ci àjjana nag yastabsiruun ñuy bége billa si na ñi xam ne mu yàlla ko dabaguñu biim ci ñoom min xalfihim seen ginnaaw min xalfihim ci seen ginnaaw ndeysaan ay sunu gaa yi nekk ci àdduna ci tooli xare yi cey la ñu nekk dañu góorgóorlu rek xéwal yii nu nekk de yàlla bu mu leen ëmp ndeysaan an luy mbir tey mbir laa xafun déet ragal alayhim ci ñoom wala am déet ñoom yaxsanuuna ñuy jàq ci àllaaxira bu ñu ñëwee kon suñu mbokk yi daarul arxam seen leçon fii la yem incha allah ba beneen asa bayaan linnaas وهدى وموعظة للمتقين صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم